أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk Sénégal mbokk jullit yi gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara di leen di wàccee seen wàccuwaay beneen yoon ñu ngi leen di bal aq te di leen balu aq di ñaan yàlla nag mu boole ñu jéggal ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku ci kenn ku nekk ci yéen yàlla na yàlla defal ñu ko waaye nag yàlla nañu yàlla xiir ñu tegu ci yoon bi nga xam ne moom moo ñuy may jàmm àdduna ak jàmm àllaaxira foog naa ne lépp moo ëpp loolu moo ëpp njëriñ balaa ñuy tàmbali waxtaan bi nag day doon waxtaan bu sensible waaye nag ñun tey borom xel yi la ñuy waxal ñi gëm yàlla la ñuy waxal ñi ñuy déglu ngir yàlla la ñuy waxal ñiy dégg tamit ngir yàlla la ñuy waxal maanaam ci gàttal jullit bi la ñuy waxal balaa ñuy tàmbali waxtaan bi nag comme wax dafa sensible te toll nañ ci jamono joo xam ne loo wax ñu interpréter ko ak ci jamono joo xam ne aussi wax dëgg doon lu metti lool mel ni safara buy lakke ndax nag fekk saa yooyu wax dëgg fekk mu ngi arrangé ma Demba ak ma Sàmba rek dëgg gi da leen di neex dañ koy nangu waaye boo waxee dëgg donte dëgg la bu leen dëgg gi jamee rek walla mu am fu mu leen laal rek dina leen jaral ñu saaga la walla ñu noonoo la buñ la mënee fexeel ñu fexeel la Sénégal wax rek te yàlla tax nañu xam ne diine ji ñun Sénégal moomuñ ko amul kenn koo xam ne kuréel nga ci diine foo mën a nekk ci àdduna lu sa mbir rëy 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 lu sa mbir kawe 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 loo am maqaama munoo moom sa diine ba pare moom sa diine moroom ndax nag lakum diinikum waliya diin ku nekk ak sa diine ku dee ak sa bàmmeel mbokk jullit yi dama bëgg rekk ñu yeewu tuuti boroom xam-xam yi ñu ngi koy wax ñun ñépp nag képp koo xam ne yàlla bind na la na nga xam ne bés booy dajeek sunu borom ma Demba du teew ma Sàmba du teew te amul benn mbindeef boo xam ne mën na dox sa digganteeg yàlla amul benn mbindeef boo xam ne mën na tere say jëf yu bon boo ko tuubul yàlla mbugalee la ko suñuy jëf yu bon sax laay wax ndax man ci laa bokk kilifa diine yi nag mag ñu baax ñi fi jóge te def fi liñ ci def vraiment ñuy kontaan bu baax vraiment di leen di sant ndax nag ku santul yàlla doo sant nit ndax buñ demee tey ba mën a wax ci diine ba taxaw sunu baat di yegg fu nekk ci àdduna bi dañ fay fekk ay mag yu baax ñu liggéey fi liggéey bu rëy muy ndono bu ñu donnoo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw nag di si jéem a teg suñ tànk ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci di ci béy seen waar yal na yàlla dimbale ñépp maanaam yal na yàlla dimbale diine bu ma waxee yal na yàlla dimbale diine nag sama xel day dem ci Palestine ñu ñaanalaat leen yal na yàlla ñëw ak ndimbalam yal na yàlla ñëw ak ndimbalam yal na yàlla ñëw ak ndimbalam yal na yàlla dox seen diggante ak noon bii di Israël yal na leen yàlla dooleel ñoñ waa Palestine waaye yal na yàlla alak waa képp koo xam ne yaa ngi dal ci waa Palestine muy israélien yi ak ku leen di dimbale yal na yàlla damm seen nguur comme ni ko boroom xam-xam ba Maulana Cheikh Ibrahim Niass doon ñaane donc tey nag gannaaw bi ñu wakkirloo ci yàlla wax hasbunallah wa ni'mal wakilu ñu ñëw rekk di wax ci ñaari korité wala ñaari tamxarit wala ñaari tabaski ñaari nga xam ne d'habitude Sénégal rek lañ koy gis
muy loo xam ne nag képp kuy jullit bu la naqariwul tamit bu fekkee xam nga sa diine ma ne ko tiital na la wala jaaxal na la boo ko waxee ak boo ko waxut. gars yi encore une fois nañu xam ne diine ji dëkkul Medina Baye, dëkkul Tiwaawan, dëkkul Tuuba, dëkkul Laayeen, dëkkul Njaasaan. diine ji yàlla moo ko moom jaaral ko ci sangam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. képp koo xam ne nee nga jullit nga yoon bi nga topp yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ak koo mën a àndal kenn indiwu fi yoon ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñaari yoon ñoo fi nekk yoon bi nga xam ne mooy yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yoon bi nga xam ne mooy du yoonam. bi nga xam ne du yoonam nag suñu yoon newu ci mais ñun yoon bi ñu nekk muy yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñun jullit ñépp ci lañ nekk te kenn mënu fi indi lu bees. amul kenn ku fi indi lu bees amul kenn ku fi créer dara. kon boog bu fekkee ne ñun jullit ñi ñun Sénégal munuñ umandoo koor munuñ waree ndoo munuñ tamxarita ndoo munuñ tabaskee ndoo gars yi war nañ seetaat suñu bopp bu baax a baax a baax a baax. wax ji may wax nag maa ngi jéggalu mais bàyyiwul kenn man de loolu tiital na ma loolu yéem na ma te amul kenn ku mën a génn lay loolu. ñaari korité yi ñuy def Sénégal doy na waar soxlawuñ sax xam kañ la tàmbali waaye du dëgg du yoon ndax amul dalil kenn mënu ko lay. li yàlla wax nag ci woor jour Eid nee na dafa xaram. lu xaram nag xam nañ ko lu xaram lu siiwut looy nëbb di ko def sax mën nañ ko comprendre waaye lu xaram loo xam ne lu siiw la mbooloo bu takku di ko def ñépp teg ci seen bët àdduna yépp teg ci seen bët kon war nañ seetaat suñu bopp bu baax a baax a baax. gaay kenn ku nekk ci ñun war na dem jàngi war na gëstu diineem ba xam fan lay teg tànkam ndax nag kenn jullilul kenn wooralul kenn demalul kenn nag lépp loo fi def sa bopp nga ko defal. mag ñi nag moo xam El Hadji Malick moo xam Serigne Touba moo xam El Hadji Abdoulaye Niass ak seen doom yi nga xam ne ñun ñoom lañ xaw a fekke seeni jamono li ñu waroon def nañ ko li ñu waroon def nañ ko. Sénégal nag buñ buggee politiciens yi ànd nekk benn ñu bëgg ànd àdduna bi ñëpp ànd nekk benn ñu bëgg taalibe yi ànd nekk benn ba pare ñi nga xam ne ñoom ñooy njiit yi ñoom ñooy def ñaari korité ñii di julli fële ñii di julli fee. gars yi nañu waxante dëgg rek te yàlla tax wax ji may wax nag man waxuma ko yàllaa ma ko waxloo kon awma problème pour wax ko. Je suis très à l'aise pour wax li may wax parce que xam naa ne kenn du ko dindi kenn du ko teggi fenn. Sénégal nañu yeew bu baax a baax a baax bu ñuy far nañ far ak yàlla bu ñuy far nañ far ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee rek mooy référence bi moom ci boppam woor na ba journée bi bëgg a xaaj mu dajeeg sàmm la dajeeg sàmm kuy sàmm xamu ko sax mu xamal ko ne ko weer bi feeñ na démb moom wari na Muhammad sallallahu alayhi wasallam jéemul xam sax kii wóor na wala wóorut rek mu dog si saa si xam nga loolu rek jeexal na wax. nit ñi nag li ñuy jéem a indi di ko def thèse mooy yàlla def ne boo gisul nga motal 30 jours waaye tamit yow boo gisul am na keneen ku gis. est-ce que ñépp dañoo mën a gisandoo weer bi est-ce que ñépp mën nañ gisandoo weer bi ñépp bu fekkoon ne
gis rek mooy tax nit wari ah ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ñu silmaxa xam naa ne ñooñu duñu woor mukk 29 jours foo leen fekk 30 jours la ñuy woor gars yi nañu delloo si xel yi bu baax a baax a baax a baax bu fekkee ne démb muy Sénégal muy Mali muy Mauritanie dëkk yi nga xam ne dañoo dajaloo yépp benn lañ woon kon kañ bu fekkee dañ ne am nañu gis weer wi fi nga xam ne mooy Mali wala Mauritanie wala Gambie wala Guinée wax dëgg yàlla ñun Sénégal war nañ mun a wari ñun jullitu Sénégal yi rawatina nag ñi koy wax amuñ fit dëgër fit goo xam ne mën nañ annoncé ne gis nañ weer te gisu ko te li ci gën a doy waar mooy ay boroom xam-xam ay imam ay kilifa ñu jàpp nañu maanu si diine lañ à chaque fois ñoom ñooy wax ne weer bi feeñ na bërëb sàngam weer bi feeñ na bërëb sàngam waaye terewul nit ñi dinañ continuer di woor te wax dëgg yàlla teguñ ko fenn kon Sénégal nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax ndax nag bu njëkk ba lenn moo doon problème bi weer bi mën na feeñ fenn ci àdduna bi te kenn yow doo ko yëg parce que yaa ngi Sénégal te sori na sori goo xam ne jamono jooju ay lettre a doon am ak yooyu munoo jël sa téléphone wala sa rajo nga wax ak kenn léegi wala ñu xam ne weer bi feeñ na loolu moo taxoon ñuy bàyyi nit ñi par mesure de sécurité ñuy woor li nga xam ne moom mooy 30 jours soo gisul weer bi mais yow ci jamono ji ñu toll Arabie Saoudite bu ñu gisee weer bi war nañoo buñ demee ba ca càppaandaw ga ñu gis weer bi war nañoo wari ndax nag bokkuñ heure bu ñuy julli te dëkk bi rawantewuñ 24 heures ñu nag Arabie Saoudite kon lan moo tax ñun Sénégal ñu bëgg di woor ñaari di uman ñaari di korite ñaari korite gars yi nañu waxante dëgg teguñ ko fen amul fen fuñ ko layee ah ñi nga xam ne am nañ fulla am nag fayda nag ñoom buñ déggee ne weer bi feeñ na dinañ lijjanti ba xam ñi ko wax ndax wóor nañ wala wóoruñ bu wóoree ñu naka noonu bu feeñee it ñu wari weer bu feeñ Gàmbi te Gàmbi nekk ci biir Sénégal ngëla yàlla nañu weer bu feeñ Mali te Mali ak Sénégal di benn ñu xam li ñu diviser yépp weer bi feeñ na Mali ay boroom xam-xam ñoo fa nekk mais ñu rafet jortu wari te li gën a doy waar mooy pourquoi yow nga bëgg a jël risque di woor te nga xam ne yàlla nee na yow buñ la waxee ne la weer bi feeñ na ki la ko wax di ko maanu yow boo waree sa jaan wàcc na bu dee la boo umee sa jaan wàcc na waaye beneen loolu sa grave mais mu ne waaye woor jour dafa xaram mais pourquoi yow munoo woor sa jaan wàcc pourquoi munoo woor yow sa jaan wàcc yow gars yi Sénégal nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax diine ji nag ma sàmba moomu ko ma demba moomu ko li ciy dëgg nag Sénégal toll nañ foo xam ne foog naa ne ñi ëpp ci sénégalais yi xam nañ ko lenn rek moo fi nekk ci sa bopp wala nekk ci la neex wala kuréel yi nekkuñu benn jubawuñu te nag ñaari diine amuñ fi benn diine moo fi am diine indallahi islam te nag benn islam rek am kon sénégalais yi nañu gën a góorgóorlu ñi nga xam ne nag ñooy kilifa diine yi taalibe yi gëm leen wóolu leen ak fu ñu mën a bokk ëtt bu ñu mën a bokk nañu xoolaat bu baax seen toogaay nañu xoolaat bu baax seen taxawaay fi jamono toll ak technologie bi fi mu toll lay day jafe lool pour ñu lay ñaari korite wala ñaari tam xarit dafay jafe lool pour lay ko gars yi nañu góorgóorlu wax ji nag lu ci jub ngeen xam ne yàlla daraam dëngut lu ci dëng nag ngeen xam ne ci jàmm bi doon jottali rek la ndax nag ñun moom dañoo jottali lantinoor lañ li ñu ci niinal lu mu niin rek diw gi moo ñu traversé rek waaye encore une fois ñaari korité Sénégal moom
wax dëgg yàlla war na fa dakk war nañ ko dakkal war nañ ko dakkal loolu moom xam naa ne àdduna yépp Sénégal yépp war nañ ko xam te war nañ ca jóg gàcce la nag gàcce la loolu moom ku ko def tiitër it du tiitër ku ko def ndam du ndam gàcce la maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di leen jéggal waat beneen yoon